Bay mo ñuku bubu ak boy azu hey got up it for jump begin gejo way kolo ban dakar la jëm may ko mu yeek des na place amna yakar mu ngi ñew feugal gaaw ñu daw ci garam pass demé ora garam dakar jëf wa passal ba pula mën ta don xolal yay ndambe ciukuna de yay boy yow saf nga loxo de doma may fi tutu mayness rek mu gëna toy yay tuti rek tata nak man mburu bi mo jox comme bantu balé amul beur amul dara wa doral ma ci beur tuti sax ma xol fu mu tonné yaangi may xol ba ma ngi lekk ñu wax ay waxu ndambe ci mayness gaaw leen jugla wax ñoo ngi wara dem ci télé bi ta gaay ak ñi xaar war nañu daw fi ba pikine ay way samba ni jaay yeengo lekk sey laxas ba sour yoré sa bant di sek roto bayal xalé ñu nekk nak ni jaay liggéey bi dafa metti ala man numa tollu ma ngi melni banta taxaway ni awma sux awma dara ma xala luma bëggal lek boy bubu mi dam lek ko ah yow nak assane sa tutay bi ci sa yaay nga ko jëlé mané ñay reuyul dé dom jëlan yaay man wax na ko ko man biksu mo la dama wara lek man duma chicken tata nak offense nga ma dé domam gaaw ñu dam jobi nga xamni tebra ko sax man may magi yaayam bayilen xolo be yow tamit buba kay mu fon la la lay wax yaay may ma ñepp kan day yaay bisu mo la dess man dootuma xale yow ni jaay man photo bi la gis ci bagage ci sank bi may wër li yang koy fateliko atum 2000 ci ablay wad sa candidat ba ah bob c'est le bob yata bob magi nek militant ñombor billahi def sama caravane ak sama bretel bu bula billahi del fondal bredel bo yaangi fatilu ko la mer bi dila tegal ni fils li yaagna trop boy pantalon bu jeune bobu sama xot yeb le boyelon ndax bredel bu dang sopi sopi acha wax le sopi asan lo xar bok acha wax wax nañ ko dormu dem bok man dama wara dem estade tay xana nga faté xana lamb dafa acha nako do loxoy rebi la wa ni ngeen koy def fo sew boy bu sew boy yo la ñangal ni dina rebi ci kaw acha djay mom daf leen bëggoon wutal ay auto yu bes rek ni jaay nak car rapide yi nga wara baye car rapide mom baye goor rek mo ci am xaalif wala bu tangal sama xol mi de man kay baye na politique bisak ni ki tay sama yon nekul ci politique mom dañ ko fal mu ne car rapide dina fi ñuge indi ñu tata xawma tonton mom kay jeex na tak do ko auto yu bes rek auto bi baxul mangok ma ñuk sama xaalif fi di mu fu bousé met tu dama ko jox yow na la le meuna joxe sama auto nga wara verser to bu so ma jox ma ñu fekk la gay lek sey gina rak sa njabot jox ma sama xalis la wax duma fi bousé maître yam may deug ak sa mustafa bay goor xolal def ma nank la auto bi da pant sa versement musuma ko lek te sama keur nga ma fekk sama nexe lek yap te lek mu won sax yap xam nga la ma don lek la xass ah bay goor sama ni jaay yap yu muy lek man ma ko ko jox fan yeb liggey yu ah nak may jaay deug fit yo xoma ma sax day la lay won lo mu suka deug da nga yakar ni malo du malo parle waxal tu commences ma ko jox ma essence jox ma ndox lepp lu liggey do ko jinde yap dal da xass kon malo da ngay wax way yow dom sonal na la 1000 francs si dag may sosal bay gora am mako avance 2 mois ci versement ba khalis lu bi nga xamantene won banque bama ko lebal non ngir ma tabax ñaari douce cabinet xam nga ni xalé yi xajatuñ fi bi pa dina la bal dina bay mu jall yow mala ko yene dama son ci tele bi way dina la xamal len carapé affaire ñu kenn mënu ko fi jox rek ci garam passe eh dagar la jëm dagar la jëm yalla ci peur yegal passe bi fi gi deram eh dagar la jëm dagar